dal leen ak jàmm ci Kër Docteur. ginnaaw amum doom jigéen ñi ñenn ci ñoom dañuy faral di jànkonte tuur deret mu leen di indil ay njeexantal ci seen wér-gu-yaram ba sax ñu xayma ay ndeeteel yu am solo ci ñàkkam deret ginnaaw am doom. ginnaaw loolu nag mu am yenn yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci ginnaaw am doom ngir mucc ci loolu. moo tax laaju tey bi mooy yan étape moo constitué li nga xam ne mooy GATPA. GATPA nag comme ni ngeen ko déggee mooy gestion active de la troisième phase de l'accouchement. mooy li nga xam ne dañ ko jëfandikoo mu ñeel ñetteelu pàcc am doom ngir jublu ci mucc ci tuur deret ginnaaw am doom. laataa loolu bu fekkee gan ngeen suñu chaîne mën ngeen abonné taal cloche bi ngir bay ñàkk benn vidéo. bu fekkee vidéo bi ñu def am na lu mu leen jàngal ngeen wax ñu ko ci commentaire yi. ginnaaw loolu tamit du ñàkk ci octobre rose bi ñun ñëpp ñoo xam ne ñuy bàyyi xel rawatina ñuy yëngu ci wàllum science obstétricale muy suñu sage-femme yi jàmbaar yi di leen nuyu di leen ziar di jëfal ci nuyoo bi kuréel gu ëmb sage-femme yi muy ANPES di ko nuyu waaye tamit di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi safoo émission Kër Docteur. ku ci mel ni Serigne Ngagne Faye nekk président Barcelone di safoo Socrate TV info. ku ci mel ni docteur Moussa Cissé nekk fële ci centre hospitalier bu Kaffrine di safoo Socrate TV info waaye di safoo Kër Docteur. ku ci mel ni docteur Malick Ngom di jox ay xalaat ak ay xalaatam. ku ci mel ni monsieur Malick Dia nekk fële ca hôpital bu Tambacounda di collègue di xarit di am ni jàmm. ku ci mel ni monsieur Daouda Ba nekk fële ci kuréel googu di Sinisio di ko jaajëfal di kontaan ci ànd bi ak émission Kër Docteur. ku ci mel ni Seydou Sabali nekk fële ci centre hospitalier fële ca diwaanu Koungheul ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi safoo émission bi di ko xaar weekend bu nekk. bismillah ñu tontu ci laaj bi comme ni ngeen ko waxee ci njëlbéenu vidéo bi GATPA moo nekk yoo xam ne ay mbir yu ñu jëfandikoo ci diggante am doom ci ginnaaw bi nga xamee ne doom bi juddu na ci jàmm. li ci topp mooy dimbale jigéen bi nga xam ne moo nekk ci table d'accouchement li nga xam ne mooy woye ci kàllamay koccu àndaare bi génn. ci loolu nag dañu jëfandikoo ay produits pour gaawal li nga xam ne moom la ñuy wax délivrance bi waaye tamit ngir moytu yenn yi nga xam ne moom mooy tuur deret ginnaaw am doom. comme ni ñu koy définir ni ñu koy signifier ci kàllaamay nasaraan mooy gestion active de la troisième phase de l'accouchement. ñu mën ci déggee ne mooy ñetteelu pàcc bi nga xam ne moo ñeel accouchement ndax bu leen fàtte ne ginnaaw travail ginnaaw expulsion délivrance moo topp. GATPA boobu nag dafa ñeel pàcc boobu waaye type bi mu concerné parce que délivrance am na yeneen type yu bokkut ak GATPA waaye GATPA moo ñu dimbale ba jigéen jooju nga xam ne am na doom jógee ci accouchement bi dina mucc ci yenn jafe-jafe tuur deret ginnaaw am doom. tey nag nga leen a dikkal pàcc yi ko ëmb ngir ñu fàttalil waa Kër Docteur ak ñi nga xam ne dañuy teewlu waaye di leen wax ne lépp loo xam ne lu jëm ci tontu yi jubluñ ci lu dul yeete waaye tamit xamal ñu xamul. bi ci jiitu ci étape yooyu mooy vérification du contenu utérin maanaam ci kàllaamay kocc mooy xool ba xam amul beneen doom bu des ginnaaw bi nga xamee ne wax nañ leen ne expulsion am na
première étape GATPA bi dañuy xool ndax amul beneen doom bu des ci biiru yaay ji. ginnaaw bañ ko xoolee dañuy jàll ci ñaareelu étape bi. ñaareelu étape bi mooy injection de 10 unités internationales de cytosine. loolu nag li ci jublu mooy susciter maanaam jéem a yee ay contraction yooyu mooy permettre ñu mën a jàpp ci àndaare boobu ànd ak moom mu génn. waaye balaa ñu jàpp ci àndaare bi dañuy dem ci ñetteelu étape bi. ñetteelu étape bi mooy clampage du cordon. cordon bi dañ koy clamper ci la ñuy door a jàll ci ñeenteelu étape bi mooy traction contrôlée du cordon et contre pression simultanée sur l'utérus. loolu nag buñ koy def ngir àndaare bi génn ñu boole ko ak contre pression sur l'utérus dañuy permettre inversion utérine du mën a am. maanaam buntu njurukaay gi jàllal bi ko wëlbatu ko tëddee tëddaay boo xam ne bokkul ak tëddaay yi war a am, maanaam position physiologique. loolu lañ ci jublu. ginnaaw bu ñu jógee ci ñeenteelu étape bi dañuy def li nga xam ne mooy juróomeelu étape mooy massage utérin. massage utérin nag comme ni ngeen koy déggee jamono bi ñuy wax jigéen di wérul na raay biiram, boobu mooy juróomeelu étape bu GATPA. ginnaaw bu ñu jógee ci juróomeelu étape bi dañuy dem ci étape bu mujj bi di juróom-benneelu étape bi mooy surveillance. surveillance bi nag mooy saytu lépp loo xam ne mooy signe vitaux yi 15 minutes yu nekk. 15 minutes yu nekk ba mu am ñaari waxtu dañu war a saytu jigéen di wérul ji ngir mën ko bàyyi xel, mën ko saytu lépp loo jëm ci wàllum complication ginnaaw am doom. mbokk yi étape yi moo constitué GATPA. bu fekkente ne am na lu leen war a yokk ci émission bi ma ngeen ñu ko wax ci commentaire yi. bu fekkente ne am na ay laaj ma ngeen ko def ci commentaire yi pour ci yeneen vidéo. jërë ngeen jëf tawat yàlla fëgg seen bopp ñu jox dig daje ci beneen Kër Docteur.